La ilaha illallah, mashallah. Xam nga baatu la ilaha illallah sonay sa fi la la wax won ni la ben texte bu toll ni mom nga man ko tuddu ba mu jeex te amul tombe amul manam assis du ci français du ci alcorane du ci benen langue bo xamni mat na fukki lettre ak ñaar 12 la wax waaw te amul tombe ci bir amul té la ilaha illallah bo commencé ci première lettre bi bo ngay egg ci bu mujju ba tombe amu ci ben ñaar manam texte la bo xamni ben bu toll ni mom nga mën ko tuddu 12 lettre bu mat té sa ñaari tunju dajé amu am dit isel la ilaha illallah nga ko ñaari tunju yi bu fermé wu mukk bokoy tuddu boko do wax jooni yoon du fermé wu lulul da nga nopi noy pour jëlat ko La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, gisoo ko. C'est tuñu du musalalante. Parce que limuy génné ay tuñu ay tuñu atuñu ko. Mais na mom ke mom ma toll non. Waxon na le fi ni bat la ilaha illallah. Bokul ci yi suñu borom di pécé ci balance nit. Te bép jëf bu jëf bu doom adama jëf ci kaw suuf. La dalé ci adama ba ki mujjé juttu su wala gé suñu borom da koy tek ci balance fa amma man khafat mawasinuhu alquran tudnako wa man saqulat mawasinuhu alquran tudnako ni jëf ju mu mëna doon bo légué ba doom adamé bi jéki sirat ba passé ko ba wacc dañuy tek sa lu bax ni tek sa lu bon ni mashallah nañ comptabiliser fi re ya fi per bu xaw re ya wa won fi xam nga per bu xaw yow Wa xamna nga ni waw bi de mana waw bi de kene ba ci nafile mom ya fa demon nga ni waw mu xeyma ñaari bop doy sa non lañ lay topé sey bax sey bon sey bax sey bon bu sa lu bon uppé ci sa balance nga dem sawara so sa lu bax uppé ci sa balance nga dem aljana machallah waye jëf yoyu la ni lu muy ri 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 la ilaha illallah du ci bok machallah dengo ben bat sa yu gene ni mako tuddé ni la ilaha illa allah er la bu message bi daamu señ doon def jibril niko enregistrer ko man capturer mu capturer ko mu def ko ci boîte à nord yobou ko firdaus ni ko renseignel ma fof fa lay tek sa la ilaha illa allah diko renseigner diko renseigner diko renseigner kagn nga ciy jot ëlëk bu jam ñepp dé ba suñu borom atté jam bo nopi la lay wax ni assis am nga fi ben compte épargne dé kay nga compte bi sa set baxam bi dal ku du ñew mënu ko retirer parce que compte épargne la wa ben way dina ñew yor bakkar yu dul jeex ba ñepp ni sawara la jëm da musal lo rom ben ge barab bu ñuy wasifa wala barab bu ñuy sikaré mu fek gayna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ñu ngi ci wo mu rom fa ni o tet ni dal seen ci kersi la ilaha illallah la ilaha illallah rek xam nga doon sa boté negaté jëral nañ ko baat bi dañ jëlé ko ko machallah baat bi mu tuddu su wala gé ba nga xamni yow sawara yeena la yalla ci yermandim rasulay taxaw ak ni la fonké yow jambi xol nga triste wa saway amo den lo xamni denc ko ko fen lo meuna fay xam nga leg ma dal borom bor ndessa dug ci goutte ndessa lu ñoko ko mo cash jugé ko war ko tej parce que ya yoral diw ndangam wa saway te denc ko dara lo meuna jaay ndessa nga wax ko ni wax deug yalla bi ma defini yoruma dara te bo kenn ko yaakar ndessa wax deug yalla yaakaruma kenn Yes, ah sa yo te ñu lay dimbulé tay yeba duñu tecc borom bi tabaraka mo jikko bayag mu def yeufum daal di gess ni waaw amna ben denc bu bo xam nek na fi bo xam turum mo ci ne yes, set len ko ndoy ubbi ko fekk mu toll ni as pass pass so xal ebrema ko ndessa ñew ko ci ben marso bu wex borom ni tekki len ko nu tekki ko
kuko fi indi bat moy wax ni aji sama tuddu ndessa borom tek len ko ci balance bi ñu tek ko ci balance fekk amon nga jooni ñawteef bay ko ci ne tek balance ba ni reñ insha Allah gaay xolat lu xew mu ne balance bi daam na yobul ko aljana ben yo la ilaha illallah dole bobu la sayyid lu jot alayhi salam ma wax ni sama jass ji ma yoré par ko talal ba ñepp gis ko lu dal ci loosu kuy bari kuy tuddu la ilaha illallah ak astaghfirullah ku lu ñaar ñi fo la fekk na la massacrer sa way la ko wax bu len fekkati muko jam bu tuddu yalla abdou sis nga tim ko jassi mu ne la ilaha illallah ne amatu lo droit rek senar yi la ko waxon bo ci xare ndax mo jek ben nonu suñ borom am ñu wax ni wa ñaar la kenn sax nonam la waye kenn ke dama daño joggé ci guerre bo xamni dafa sambu ko bayiko won sambi gay dugg ci dekk bi comme daño bañ rasulullah bañ yalla bañ l'islam ray ñen ña japp ñen ña otage teppal bi yek dañ tay yi xare bi suñu dekk la bi muy xey ci kër gi nak tuub ba bi di ener 2 heures tuub bi gay lakki dekk bi ba japp ñepp otage ba ñib ci fekk ko ci all bi amna lu ñuy tuddé mburuk li bop mom doko musa tourner ci kaw souf dama ko mata dum bakay mburuk li asis xam nga nak wa kep fi ngay mokum xar waye xam nga fi koy sammi moy mo tuddu mburuk li ma fu ngey sammi lu ci all bi al ba bari bi wa al dafa am ay espace tol al wa am de wa fi sarre ni al nak dafa am fu muy sam wa moy fi ken bay fo mo tuddu mburu lemi wa kay mana sam bu yowe xar ay xaram fofu la jow ak mom wa bu lay al bi rek ko ci tol jambi dede mo len ni lu kon diga fay ba son han leg nak ñu fekk sam bi fofu muy sam ibi ak xara bi gay retourner di ñibi ci fekk mu gaddu yatam xam ni ñi ka tayna sun wa rek kessama jeti gawon japp nañ ko otas wa ban xalaata fi xew way kana ma tup tup rek ah mu tup tup wa asi sa di mo ngay fop yat la non muy def sen yat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha wa de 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 kon ban bu moy symbole bi la ha gañu wa sa yo ci lo ne mu top la ilaha illallah rek mom tan na japp bagay wul ko ginaaw gay ni da fekk la de waxul deug de ñu ban ko jappé nar ko ñu leen deet attention rasulullah sallallahu alayhi wasallam yobbu ko yonent bi leen waaw ku leen waxul deug ndaysan comme mi ngi tuddu baat bi mu leen duraay ko wallahi ndaysan ndaysan ci la jaar sax duggu ci l'islam ndaysan baat da ko la di soye yonent sallam wax ni nak amatu leen droit ray ko xamni fekk ngeen mu tuddu baat bi ndaysan amatu leen droit ray ko xamni da ngeen fekk mu wax astaghfirullah ndaysan da tek ci ñaari baat yi bu ko aduna sallo won bekor do am ndessa sawara da nga gent bat la ilaha illallah bat astaghfirullah ak ri bat bi ngay wax ni ay batu tawhid la waw kalimatu tawhid lañ ko tuddi bo deme ci sar alhan day wax ni bin deme badar 313 personnes contre 12000 li tax 300 yi ci bataay bi ñu gagné 12000 wa alsamahum dañu taqo ñom kalimatu taqwa ak bat la ilaha illallah ndessa ñom ci bir xarab yep sikkat lañ doon def la ilaha illallah bu ne fitti ki tawet ni ciap mu dal allahu akbar motax ben fitti muy bu gay sané bat nu tuddu fitti bat la ilaha fitti ki day devier parce que fitti ki ragal na yalla motax ñetti témer ak fuk ak ñet gagné 12000 yu am arme ba paré am fas té 313 amuñu won arme bu day amuñu won ay fas wal sama kalma taqwa bat bobu mo len musal kon bat bobu soxlay sa nekate ku ko yor ku ne ko xalul dan ko ko beurel danko ba koy liggey man nga ci balé muhammad rasulullah ko bat bek lay waxagul dina la detaay detaay yel ni ma la wax non la torom la ilaha illallah douce lettre la muhammad rasulullah douce lettre la so len bolé ñom ñaar 12 ak 12 mo lay jox 24 moy 12 detaay yi nek ci beccëg gi 12 detaay nek ci guddi gi mbolé bolé ñom ñaar 24 la motax bo xasse wax ben yon la ilaha illallah heure bi nga julé suba ba jul gani assalamu alaykum def sa subhanallah ye 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 tek ci ben la ilaha illallah
fiq 24 heures duñ la bindal Bakar donte da nga djum malaka day wax manam malaka bind ko bul bindugo bayil baxam waji dana ci la koy ñaar wala du ko defa nga defat ko ci guddigi mune bul ko top nga def ko ci suba kon doto amati Bakar machallah kuko saxo do dem sawara rasulullah sallahu alaihi wasallam man khala ku fexé ba wax ko maratan wahida une seule fois ben yon batu la ilaha illa allah dakhal al janna bi khair isa nissa machallah sen bi ke man la denga pour égaler fofu sallallahu am bis ñent sahaba bi tok di waxtan mi sina abou bakr sidikh sina omar sina ousmane sina ali sen waxtanu nonga abou bakr dik ba yag kanam bi feex mu re ñett sahaba ne ko saway lo xew ñuy wax ba nopi nga jikari taxata mu ne sunu sang bi dama wax tay ji dal dama julé so ba nopi bat bo xam mu meen ko bay wax tax dama bekk moy ban ndax ma ni yalla bekk na ci yow bekk go xamni yow abou bakr sidikh ci jëf yi nga passé kep ku tuddati abou bakr nissan baba adnuy tukki lol bari na de ñaar abou bakr fi nga xam fi ne ni kene xamul mu toll wallahi bu waxe ben yon la ilaha illallah baba adnuy tukki ku tuddu abou bakr waxu ko mom mi kessé ku ko tuddati tur yi nga tuddu ndax sopp ko la yalla sopp Abdoulaye mu wax ben yon la ilaha illallah Abou Bakr neena rasulullah neena ko waji wax bat bi su yarul ci keureum xaj bu l'islam bagn bu faato dem aljana est ce que comprendre neena la kon nak fi kar bana la keur gu fek ga fete ni waw acha kon ñu répéter rek hein Abou Bakr lolou la netali waw Sena Omar ndiko ah kon da melni yo sample lanc nga lu xal ci mon ko li nga wax ni yonenti wax na lako man de wax na mako bis bi mari ñane taf yonenti bi genn makka dem medina te mama bobu ku genn yefre makka da ba ray la ma genn melnu waxtu ñor lor ñew ci kaaba gi tawaf ko la sama bir do nge lap ci kaw tek ci façon yi lap gi ma dugg ci kaaba gi woor ko wona pe jakarlo ngi len ko bëgg sa jabar teñji nang ma ra Omar doxul guddi ngeen di dana butu teeluma xey ngeen di da fajoro doxuma beccëk ngeen di dama jank ma ngi ni dem bisbe mo egge ba wax rasulullah fi ma jaar neena ma ku tuddati Omar bobu adnay tu ko blasis su yorul xaj bu l'islam bañ ci kërëm bu waxe bat bi dem aljana machallah Seyna Ousmane lool la wax neena adi jima joxone kéro bañ ca joggé rasulullah faraana ma ñaanal bu ba set dama wax ni Ousmane yalla begg na ci yow ak malaka asmani juroom ñaar suufi juroom ñaar aljana ngi lay xaar ku tuddati sayyida Ousmane bo lu ci sayyida nak Ousmane rek la wax bobu adnuy tukki su waxe bat bi du dem sawar ali wax lool xey xam bak abou jahl bama ko jekko ba gagne ko tay yonti wax mané ngontu mi boko rasulare eul manam bu ñepp doon teud dina la ko moy yalla bo legi ñu dem aljana kene wax na mané ku tuddati ali wi tegal na mako ci bobu adnuy tukki tukki su tuddé bat bi du dem sawar bat bi ri Essa. Bat beri? Waye xam nga fu danser bi ne. Yorom xat ci bir keur. Budul garder la lera la non ko kero. Waaw. Voilà. Xam nga xat. Keur gu mu nek nga defa werde boy bo fu tak say bagage kuro. Ko ma am nga ko mbir. Waaw. Ma la wax li? Dina ma se ñew ci xat lan mo tax lolu? Waaw. Parce que mala la. Da yo nek kitem? Voilà. Moko topé waxtan bofum la. Voilà, tan ci mësse ñew dal. Ben xaj rek ay dem aljana. Moy ban xaj. Ah d'accord, ci khuntu ba. Waaw. Très bien. Bo ben ba rek may dem aljana. Waaw, ci khuntu ba. Voilà lolu. Waaw. Ije ci yépp ko lo trabalé di wax. Doon doon suuf ñu sey. Gis nako. OK. Kon pour wax ki yor xaj ci bir dekk bi muy bëw bëw yu bëk nit ñi duñu dégg. Mi nga ci dansé bu ré ci mérum Yalla. Xam ba xaj lañ la wax nga yor ko. Kër gu fegg mu lay watul. Gett gog ngeen nak go yor. Gettu xar go yor. Boutique boy Abdoulaye fo xamni bu goudé da nga isolé wu nga xamni mom bala dara dug ci mom mu bëw ba nga yewu defiko mais boudé fi nga dëkk mom amna sécurité buul déranger nit ñi voilà dëgg ko amna détail yu bari bari yu wax ci xaj ak borom xaj ñom ñaar ñëpp sax
C'est-à-dire que tu as dit que tu as dit café pour les gens qui veulent savoir. Oui, tu as dit café. Café, voilà. Ak juroom ñaari gaay mom la lay waxone amna ci téré mo waron défar sax sama digënté yow ta faté ko xoba dag ma jatt xawma mo hmm ray heureusement bo jëgé rek bindu gaay top mañ ma ci bataay ci mim yoy wayé mim yoy mang mom kessé ay wa subhanahu la ilaha illa abdus dole ñoo jëlam mo leen yor xaj buy dérancé ci biir kër bu nit ñi nodd muy yuux bu nit ñi nelaw muy yuux sus nak bu ne xaj bi maté am bo suñu dëkk yi tay bo ne ci côté yele abdossi fi dafa yu jëm xuma lay la yu kenn xamul ala ba non wa kay ngeen bal ma def ko xaju salon wa kay yoy day dakk nit ki bu dé mous nak garawol dé xaj la wax ok wa mous benen yon nañ ci ñew inshallah batterie la doon waxtaan dama jaar fofu no duggon fofu voilà lay nak ma détaillé la bat bi xam nga wax man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin bepp njaqare lay fajj bepp njaqare la wax secret ci khat khat waaw khat khat bobu la dugg ci kaw suuf inshallah nga jang ko mom mom wo ci yalla mo xet la ci ndax onkelum jëm amna problème bu tol nonu ban wand ko tej ko kasso kasso bo xamni musu fa tej nit ñett kasso yu ñu doublé ay mur mu sekkar ko genn yont yalla no yont yalla lot lot waaw yunus yont yalla yunus ngem bal ma batay de nga yunus wa kay nga dem ci la ilaha illa allah ufu bi nak mo re ndaysan wahdahu la sharika la ndaysan original bang non ndaysan lohol mul ko ci deug li ngay wax yalla walahul hamd deug li ngay wax yalla yuhyi wa yumitu deug li ngay xoyal la wax wa ala kulli shay'in khad allah li ma wax ni yalla mo wax ni ma ngi len di watal ci sama tedd nga kuma ko wax mata bala jam tag bi la wa dang ko tag tag bi la ci sax ko xol mu titeru jox na ñu wallahi aziz tag bi la sey aziz señ bi naka doli tag bi la doli benen señ bi gaay mu ko jël way retan tag bi la la ilaha illa allah assalam amul ben bu wax ndaysan bu posé candidat wala mu existé mom dans le monde entier bu dul yow kep wallahi borom do xam yow mi wutalo ko kenn wallahi amul ndend la ilaha illallah nissan mune pat na waw deg na la de mais deg na sin rew mom kat ben way bu ni bour la ak yenen rew nan ngay distinguer affaire yi nissan nga ko wahdahu wallahi la sharika la yow kep ya fi ne ndaysan man xamuluma la ñaar ndaysan te duma bayyi kenn andil la ñaar deuxième ndaysan wax yow nak ma ngi lay bëgg comprendre wallahi ndaysan lan nga ci wara tek nga ko lehol mu wallahi ñi ci dëru yëpp di leen ni mom bu lan yow yaay seen président lay dëgg la ci rew ben président lay am premier ministre du président ministre de l'intérieur du président ministre de finance du président ministre de justice du président ba ba je souffre souffre ben président mo am yaay gouverneur lepp yow la ma sha Allah lahul mulk lahul mulk eh walahul hamd wallahi ma ngi lay bak te ma ngi lay sante lu fi bax yow ma sha Allah te do yaxal ken yow kep yaay ko xamni yu yi do fatu dedet président yépp dé nañu ku déwugut léga dé yow képp yaadul lé yuh yi waaye waxuma ñàkk dee gi nga ñàkk dee te gaa yi dee ci sawet waaye wa yu miitu yaay fat gaa yi ku samp ndëndam ni buur la ko fa laaj laaja fi raw na wallahi ndaysaan fa gon na boppam nee naa rabbukumul ahla wallahi sun borom tër na ko wax naa ko léegi 124000 prophètes am na Abdul Aziz ñëpp tër nañ leen wax naa la ko léegi ñaata wali yu nga xam yu teddoon sax sa baax depuis rasulullah ak léegi tarixa boo fi dégg ka ko juyte tër nañ ko waxuma sewil yi wa yu miitu yow yaay def loolu wax wa ala kulli shay'in khadir wallahi sa prim yow du juum du jaxaso lu xas rëdd kenn du ko far te lu keneen rëdd ku yow bu la neexee effacer ko kon xam naa ne man ngay waxal masha allah rentré nga dugg mu la waxal li nga bëgg ma defal la ko tur bi loolu lay def ci nit masha allah ah aziz
auto bi dox ko señ bi koku adiyé la ngi daw dara waw auto bi mom daf koy jël adiyé lay doon kon ba ah kon ba waxat ko kon kontan la la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir li ma la do sis yalla ko waxal bopam yentou salassam bindu ko bindlu ko wax ko nit ñi mbolem tarikh yi ni ci rew mi ko dem ci bop tarikham wax na len tour wi ko wax yalla jéggal la ben yoon ci kaw suuf té ko ko saxo wax tonay aduna lu alakhirah ak soppé lepp dang ko am ma sha Allah Isaya ko rek 92 fois par jour nga xol ma sha Allah 92 ma sha Allah nga xam yalla yalla ay wallahi wallahi azim deysan bi sax de man xamul tax ma nit liko way señ bi da nga bax rek da nga bax rek wallahi azim dafa bax rek legi señ bi da ngay may ñi tukki ñi ne ci bir rew me ñi ne ci bitim rew ana batula ilaha illallah lan lañ ci mëna jëfëndiko comme lim pour muccu ci ayu dekk bobu bi ma la wax de ma nga lay wacc yalla kuko saxal diko def bala nga xasse def ko adadu fatiya 124 fois 124 yow japp ko rek inshallah nga xam yalla yalla ay tamo gaw grolo ba parce que grolo bi lepp loy wut machallah lepp loy wut la wax ci akaw souf fi wala bo fatu euleuk mi ci biram machallah machallah detaay la ilaha illa allah deugal muhammadur rasulullah genn na fa le de yang ci toftale bi waaw waaw ndeysane kuko tuddu tuddu ko la ilaha illallah fukaraf lak ñaar wallahi ndeysane muhammad rasulullah fukaraf lak ñaar abou bakr siddiq fukaraf lak ñaar omar ibn al-khattab defal fukak ñaar la usman ibn affan fukaraf lak ñaar alhaji malik si fukaraf lak ñaar machallah cheikh ahmed bamba fukaraf lak ñaar machallah beccëg gi fukaraf lak ñaar guddigi fukki waxtu lak ñaar ma arab fukki waxtu journée bi 12h de temps la fukki waxtu lak ñaar guddigi 12h guddigi fukki waxtu lak ñaar tubab bi sax 12h dana jaay bimu tapale gul tubab bi sax bimu tapale gul 12h dana dan jaay bu yeuk deug la legay fekk 9h 13 bokku ci bokku ci ab dosis xolal lolu ane bi ñaata wer la 12 xolal yalla lutax 12 fois 2 24 lo gëna tax ba 24h nak 68h bo gëné fi dugg ci ki wa do ko wessu wa jango wallahi la ilaha illa allah muhammadur rasulullah bu né douce douce la wallahi lo wax abdou ci ba tek ci nak sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sama gaay machallah machallah leg am do ci rakaju bu boba wallahi leg ci yalla legi bo beug gaaw gis am suñu borom tabaraka taala am wilayatu muhammadiyya sallallahu alayhi wa sallam hein nga japp lim bi 92 fois baxna so la nexé djel gorolo bi 1290 mo lay adu sharif nga bëgg da nga bëggon sa dérèt gi yow dérèt sharif ñu mélanger ko ak dérèt gi yonnent bi sallallahu alayhi wa sallam c'est carré tour bobu def ko 1290 fois dañu mélanger sa dérèt ak dérèt yonnent 1290 10 as-sharifu sin bi 1000 sin bu toy la bokuy bind arabe 200 la ñaata gam 1200 fa bi nek 80 1280 ya bi ci digënté bi nek 10 1290 dama ay rek torop ma sha Allah yalla yalla fa la ciat bobu la boko jël 1290 ci bat bobu rek la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga saxal limbo nga xol xolal yonent bi neena journée bi nga jangé affaire bi wax bi kenn ci kaw suuf ku wax lu gën li nga wax amul kudul ku def wax li nga wax bu def ëpp le lim ma sha Allah ma sha Allah dani ku gën manam ku la gën limu wax lam wax amul ci kaw suuf ludul mu ëppale la ko ludul ku wax li nga wax yow xam yene yam le waye mo pulé lim nak lim bi ma sha Allah lim na pulé moy nombre bi da passé da ko def 100 mo def ko 1000
waye bu ngeen demone sans kif kif bo defé lam def lu yene yam de yonent bi neena kenn waxut ci kawsu lu gën li nga wax yow ma sha Allah sa ben mam da wax ci ben téré bu wax tasul xaar ahmadou bamba khadim rasoul ya mutakallim la wax de wa mutakalliman ma ngi lay ñaanal yow mi bëgg wax abdossis nga de mo mam lo may ñaanal mune hadakallah yalla la yalla khir bi yumni la ilaha illallah nga wax la ilaha illallah sof na re nek nan ay suñu dem ne la ilaha illallah rek ben way ñu waxtan ci yow ne ko la ilaha illallah rek bu dul yenen farat lañ liggey nangam bu dugg ci benen detail ay nek fi nan coupe de monde bi ku raw champion bi ko def nangam ba ila ilaha illallah yow ya nga tardé lekene dula ci fay te li lañ lay fay wallahi ndaysan adaka allah bi yumni la ilaha illallah wala magni ndaysan salaam salaam parce que bat la ilaha illallah mune arsalahu al ilah sin borom mo wo yonenti bu ñew mune ko yobul jox gaay sen soweta su aduna ak alakhira laisser passe ba ngi non ba tuuy nga may wax wallahi ndaysan masha Allah bu ko tok la ilaha illahu al hayyul khayyum gisa ko kene woni astaghfirullahu al azim xam nga lo tax tax am doole alasi la ilaha illahu ba bobu ci bir ma nga jeglu yalla astaghfirullah al azim astaghfirullah al azim alasi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilayhi niko gay wasifa lutax manam astaghfirullah bi reuy baat bi nek ci bir la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilayhi degna bo demé ci tariikha cheikh dañ lay wax ni boy def sa wird bo xamni yow da nga berou bo nekko ci balane 100 fois ngoy jang waay su ron la nga nek ci balane ni dañ ko def 50 moy bu gaay rangé la wax lutax nak digënté 50 ak 100 benen waxtan borom da ko nubbi ci bi tariikha mo neexale ëlëk nu wet mayo kessé non la 50 bi mo xamna ko mais 100 bi xamumako waaw ki wasi fa tok ci mbolo lañ may bu jang nombre bi waaw jang fan wer fe astaghfirullah bi def 50 bi fi de nga def salat waté bi di waaye bu dé yow kess la nga bëru yow bekk wu malade bi waaw kay non lañ la wax man 100 bi mom dengu ñuko andil à condition amul ben problème hein la ilaha illallah non sonay sa amna la ilaha illallah alimul hakim moko musa gis lolu alimul hakim ki nga xamni euleup tribunal bi nga xamni ci lañ sisé jëf jamm ni ben procureur da fay tok waaw hakim al hakim abdassis ni daret mané ko yow yaay kan mu yatt lo ci di xalat fim ja bu xalaté sama samedi jidé mom du bax ya nako top dimas me boy bi téléphoné abdassis yaay kan mune yow lan nga andi sax mune xana la ilaha illallah alimul hakim ba tiddi ndaysan ma sha Allah mu tek dossier yi xol ko ndaysan waji seug kay daral ni ndaysan kan dou la sujet boy sikar bat bob la ilaha illallah alimul hakim bena bay ni daret andi la ilaha illallah subhanallahi alkarim ndaysan yi malay wax ni doko musa deg fenen dedet dafa bari ay fois ma sha Allah la ilaha illallah alimul hakim la ilaha illallah subhanallahi alkarim la ilaha illallah rabbul arshil azim wallahi rabbul arshil azim rabbul arshil azim xam nga moy fan wa bari man di lijeenti ba ses bi yalla tok waaw nga japp ci to ses fa nako sama borom ñew na di wallahi waaw lu la yalla def nak comme ñew nga kay waaw han garage yele bo nopi décoré la ndaysan la ilaha illallah rabbul arshil azim ma nga sekkar di tuddu sa tour yow mi nga xam yaay borom aras gu maggi ndaysan waxe woko fi de waxtu wo feron ko lay julu penk tuddu tour wi mel nga ni ku yek ba aras nga jakkalo ak yalla face a face yemu ci nga andu ci beus ci mom nako yaay ngand mi wallahi ndaysan sa ses bi nga tok ni ku dut yow merito woko rabbul arshil azim
moto señ bi di wër tamit wét ak dal amna ci solo parce que day melni nekato fi mok jullu ñoy yow waaw dang ko wara xam motax ñu bëgg nit am wasila am kilifa mu tek la ci yoon dila wax dé ko défé ni manam wër du la ngay top cial bi tañu ko rek ku lu nuyu nga fay ko aussi amna ño xam dañu seen ko di wër di waxtaan lolu ci la rek la ilaha illallah ay sana nga def billahi ta may matul ci kanam way lolu la sénégal di def sénégalais yi ñu bal ma ñaka xam la tiji sa buntu ko tok ci mbéddi bobu da yees mom ay ma yeen tok ci kanam pass mbéddi dañ ko téré ni di la nuyu señ bi nga ko dama ni tok ci mbéddi dañ ko téré wallahi parce que dañ ko polé ko rom nga xam ko fi jaar bo ñu mësse ko commenté ci rom la fi lay def na son ay sama jaar fi ko la ko laaj grand place denen jog aussi jogal nga liggey bal mbett bi ndissane yow nga fassiyene jël mbett bi ba deux heures nga dug ci bir agn bu ko takusan nga gennal ko xorom nga xam ko est ce que ñepp bëgg na nga gëssé tété l'islam dako téré grand place moko atay jurul jeex day bi mel ab dekk ni doom jotu atay premier leul deuxième troisième nga tok ba kéra muy jeex amu fenn fo jëm julit amul temps ah non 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 da nga war nek ci dara abdou digel ba wacc wacc dug sa kër bu farat gëté nga genn waye am jot baaxu ma la wax ni machallah aywa dafa bari gis nga amna bo xamni gina waxtu julli nga koy def ban julli ban rakka bu ci mana doon wa ah waxtu bu mu doon waaw nga paré tuddu juromi juromi tu yi ma lay wax gis nga bu daano señ borom day wax malaakai ni dem len ci misé bi manam ci maire bi bokk nga deg wala bon tribunal fiñu denc sen registre yi boudé police fi denc registre yi bir gañé mëna mo jox ma dossier assis mu dem dijenti bandiko fek assis waxna la ilaha illallah usfi biha amri la ilaha illallah usfi biha amri biha amri moy balankul ma lima ñawlé d'accord ouais la ilaha illallah udkhul biha khabri waxal la ilaha illallah udkhul bila khabri biha khabri bi ma wax ni nañ mako yobul sama bamé tagal mako wal wa la ilaha illallah udkhul biha misani la ilaha illallah udkhul biha misani biha misani bi ma wax ni tegal mako sama place mi wara pesel la xam nga ñu la ilaha illallah subhanahu amdi la ilaha illallah khul khabri la ilaha illallah subhanahu misani la ilaha illallah urdi bi rabbi la ilaha illallah urdi urdihu ila rabbi biha rabbi biha rabbi bi ma wax ni direct palais présidence tegal ci table présidence ñen mako machallah ya nga deg non la ilaha illallah usfi biha amri la ilaha illallah udkhul biha khabri la ilaha illallah usul biha misani la ilaha illallah urdi biha rabbi la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinq la la wax de cinq prières bu jeuk bi ñu essentiel nañ la registre bi bakari ci neko machallah effacé ko kon amuto bakkar ngandi deuxième mot bi direct bammel bañ koy tek la xaar suuf dula lek jand dula lek malaka yi laaj mu ko rek nakri fi dal ni du ñew dégg ko ñettel bi balance ni pc jam yi nama jitu nu ma defal ci lu bon bu ñew buñ ko bin tegal ma fa juroomel bi ngeeremul yalla nga bëgg urdi ba arab bi moy bi nga yobu palé nañ ma nomé nomé nañ la la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah moy 5e bi bi la par ko bëgg adal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fu mu dugg ëlëk na fa dugg fu ken duggal bo fu ken dugg wallahi nga julli waxtu ba paré nga jang ko ben yoon rek la wax li mo wax lepp lu am nako ñoo ñu jox nako machallah ko ñepp bind ñu ko nak ñepp dafa bari machallah la ilaha illallah dafa bari ay sorti machallah te bo ci soobu da ngay defé ni benen amut ndax bi xewali ci ne barko xam machallah vas-y dafa melni leer na nañu neena len lu neex du doy waye fi len koy yemalé ndax ité dafa xawa bari di wax ni señ bi aljuma bi di ñew bu mako faté nga ñew ci rek juroomi fukki malaka yi nga xamni julit war na xam sen tour ñu ñew ci de nga fukki malaka yi nga xamni julit bu ne war na xam sen tour na moti mom ñep xam nañ ko yow le mom la nga xam ay ñaan yalla mu sel ci moti mom ñep xam nañ ko ay bu rankor am dosis bu rankor jarna fekk
wallahi mo ti ñepp ko xam da ngay fa mo gantan yo xane boko defé est ce que duma ne ko da nga joom demal fe yalla xam na da yalla xam na waxu mo ray de waye mo moy fatuma boko defé ay wa kon nak sante yalla baax jeli jeli ko alayhi salatu wassalam di encore rafa ñepp ci tuddu yalla batul la ilaha illallah moy tout moy tout moy lepp ku ci saxo ku ne lo bëgg aduna ak alakhirah dañ ko am ku bëgg dem ci yalla mo gëna gaaw inshallah fofu la affaire bi اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فائسة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين